asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer juróom-ñeenti fan ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeeli weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetar ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bés bi allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu muy kàbbar yi ñuy def ci ginnaaw julli farata gu ne ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisub arafa li gën ci li ma daan wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. xadiis bi at-Tirmidi nettil na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayru duaai duaau yowmi arafa wa xayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir rawahu tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu na daan tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h35 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h37 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 20h48 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin